jirangen jeuf journal tay journal bu ci xeyul saf gaz yaangi xegn pétrole ndaje mi njit rew mi Macky Sall wote won dembu ci centre conférence Abdou Diouf ngir waron ci waxtane anam yi ñuy doxale li rousé ci pétrole be gaz bi fën ci rew mi di concertation gestion recette pétrole ak gaz danaka yene kay bo sanni sey geut gis ko ci bokku na ci l'observateur mi ñu xamal ne président Macky Sall léral na lu bari ci pétrole be gaz bi ñuy wax ci rew mi dem na sax bay xam le ci ndaje ma nan li ñu nan pétrole dafa aw lu fu mu fën aw ay sor yu fo président Macky Sall ne wax jojé wax la ju taxawul mom gëmu ko tay du ko gëm lo kenn ci ndaje may fa la ñu xamé né 2021 ci la Sénégal di défaré barilam yu ñëk soleil national nañu pétrole ak gaz bi njit rew mi néwon gañi kay leen ñu waxtané ko Macky Sall dafa bëgg lepp lèr kurel gi di cos pétrogaz dañu ko ubil société civile gi bolok yi wara ñëwaati nénañu buñu koy joxé ci appel d'offre lañu koy jaaralé direct info nañu président de la république wané na limu gëm ci pétrole be gaz bi néna muy mom président di ab gouvernement am ku leen wo ci waxtaan ñu wuyu la seeni buntu tejeluñ ko kenn Macky Sall né dafa bëgg mbiri pétrole yi lèr ci bop askano Sénégal baña doon kumpa ci kenn ba élèves yi nekk ci école élémentaire sax xamni mbiri di doxé ñu dox dem ci la cloche mom président Macky Sall mo nekk ci xëtu ñëk wa ma nga fay wax ba jël loxom tek ci dënam lan lu mu yëkëti ci cadeau ci ndaje mañ doon amal dembu ci jam ñaaju yene kay bi am lu mu ci tan tek ci xëtu mu ñëk bokku na ci limu ne risque yi am ci pétrole ak gaz xamna ko bu baaxa baax waye dafa bëgg ñu sangew sang suñum rew ba luy loré bu ñëwé romb ko anki dina kay nañu président Macky Sall limu bëggoon am na ko ci nimu ko bëggé won donte opposition bi ñu ne ñu ëpp dayo ci rew mi ñu nan ko opposition significative dañu geddon dajama boycotté ko téréwul waxtan ni président woté won mom amna dembu ci jam ñaaju vox populi nañu Macky Sall fexé na ba dajalé sénégalais yépp dembu ci jam ñaaju ngir ñu waxtan ci pétrole be gaz bi nguur gi amna yaakar ci ne fi ak fanwer yat pétrole be gaz bi dana ko jural 16 800 milliards las nañu mo am fukki jundé ak juroom ben yu tek juroom ñetti témèr ci ay milliards mom lañuy sentu ci pétrole be gaz bi ci diru fanwer yat ci du côté jénañu njit rew mi dialogue bi mu woté won ci xaaliss bi tuké ci pétrole be gaz bi léral na dembu li illaji néna waxtan wi débat national la waye du débat politicien wal fadjri mom melni ko amé xol bu jeex ci ndaje mi président woté won dembo ay tiaxan ak kassaw kassaw lañu ko jappé journal bi dañu yokku jaxlé lañu fa def waye men pexé di ay solution genn fo ñu genn ci pétrole be gaz bi té waxtan ci sport bi coupe des mondes russie 2018 bi wara tambali suba ci alxames ji les éco nénañu gaynde sénégalais mudi équipe nationale bu sénégal yegg nañu dembu ci kaluga biñu yegg ci ab taw lañu yegg sol nak seen yéré olof lañu wacce ci russie stade né kay nañu mbirum danan lañu ko def wacce nu danan kenen kuñu fa téro niñi téro danan journal stade nañu modi sadio mané record yi né kay nañu lolou ma len koy nitili sadio maña mo am dembu ci kaloga ga ci russie ay doomu russie ño bayi seen yité yépp dajalo dem téro ci boy bambali observateur nañu gaynde dugg nañu ci mondial bi las ak vox populi fatali ñu né ci ab taw ci la aliou sissé ak gaynde dem wacce ci russie ñu dess ci sport bi dem ci ministère des sports wax fa lu rombu sport ubil journal sur soi ciowlu reuy mo am ci keur matar ba mudi ci ministère des sports kenn ku jigen ku fay liggéey di fa ab assistante yene kay bi nenañu mom lañu fa japp muy sorti sa foré ci escalier yi ak ci ascenseur ba